يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد. li ci gën a yéeme ñaari tool yoo xam ne boo ko xoolee 33 188 mètres carrés ñu dina ko jaay te yenn tool yi keesa bi ñoo koy jaay muy église bi nga xam ne kon maanaam ñooñu nga xam ne ñooy suñuy wujj ci diine ñoo koy jaay islam. kon lii daa mel ne li ko def ci xelum nit ñi mosuñoo am njàqare 230 000 euros mukk te dus ko am waaye li ko def ci xelum nit ñi pour ñu bokk ko dafa mel ne loolu sëñ bi moo nu ko sant ndax murit du weranteekum xelam te ñëpp it mënuñoo nëx am xel waaye kon nañ xam ne lii daal nañ cee liñ ci jublu rek mooy barkeelu ci bokk koog ñëpp te it way dawla yi kenn ku ci nekk lam ci bëgg na ko ci am la ko dalee ci sahaaba yi doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku yàlla mos a yónni kon sëñ Aliou sama imam sëñ Aliou imam li ñuy sàkku mooy nga nuyoog addina bi te ñaanal leen te sàkkul ñaan sëñ Muntaxa te sàkku nag ñu def ci loxo ndax tey jii kat bisub jëf la du bisub wax maanaam li ñu bëgg mooy lu waay mane ci tool yi su nit ñëwoon fi ne na tey jii jënd 230 000 euros yi joxe naa ko léegi nii du tax ñu tas ndaje mi ndax kër sëñ Touba gi dafa soxla dañuy wéyal liggéey bi de waaw liggéey bi moom Cheikh Abdoulaye Lahad waxoon na ko nee na woon ñun de dara waruñu lu dul lu nu noppi rek nan song leneen ndax loolu mooy gor loolu mooy njom loolu mooy bëgg a jariñu Serigne Touba bunti xéewalam ba nëgë ni ubbu ko lii tamit ak yokk rek lay doon nan sant yàlla xam ne Serigne bi danoo bëgg a yokk kon kër gi mat na waaye daf ko bëgg a yokk ku ko fekkee nag ba dugal sa loxo da nga yokk te it mënoon nañ ko ñun waa gox bi ñun képp waaye nag danoo bëgg mu yaatu ba képp koo xam ne dégg nga ko loo ci man nga def ko bismillah sëñ Aliou yow itam ñi ngi lay ñaanal sa fan gudd ak sa njaboot taxawaay bi rafet na diine islam li mu soxla ci imaam yaa ngi koy matale sëñ Massamba Diop yow itam ñi ngi lay ñaanal bu baax sa kattan yokk sa fan yokk kuréeli xasida yi ci turu sëñ Moustapha Diouf ak sëñ Ousmane ak ñi ngeen àndal ñeen ñëpp yéen itam ñi ngi leen di ñaanal seen kattan yokk seen xéewal yokku ndax ñun danoo ànd di liggéey Serigne Touba te kenn ku ci nekk sëñ bi daa am lu mu la doyee loo xamante ne si loola bu ñëwee des na ko xam te yéen a ngi koy doxal kon yàlla nañ ko yàgg ànd bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mboolem ahlu turuq yi di siyaare sëñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ni mooy kilifa ak jataay bi fii ci Rimini di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtada yàlla yokk leeram ca taas ñu ci barkeem ndax lii lépp jëfama ginnaaw loolu moom li ñu leen di kiyal moom daanaka la ca ëpp sëñ Cheikh loolu wax na ko xanaa dañuy barkeelu rek mooy jaayante bii nga xam ne moom la ñu woote ci kër sëñ Touba gii ci Rimini moo di ko barkeeloo ca salhul Hudaybiya bi nga xam ne moom la yónnante bi defoon ca taxta sajara ba ak moom la sëñ Touba defoon ca Mbàkke Kajoor ñu def suñu jaayante bi fii ci Rimini di ko ci barkeeloo di ñaan suñu borom defal nu ci barke bi ñaari jaayante yooyu nga xam ne moo ko jiitu lii moom day ndigal sëñ Mouhamadul Mountakha di doomi sëriñ Mourtala di doomi sëriñ Touba mu ñëw digal ñu fi kër sëñ Touba gi nga xam ne dañu woon ñu def fi loo xam ne si gore yi fi nekk nañ fi xam seen diine mag ñi man fee yokk seen i xam-xam waaw ñu def ko ñu defante jaayante bii nag bëgg koo def tool boo xam ne si day doon suñu xel koom fii ci Italie lu ca génne ñu mën ca liñ naal ci kër sëñ Touba gi muy ay école ak ay jàkka yoo xam ne si gone yi dootuñu leen yóbbu ci école yi nasaraan yi ñu defa jànge dañ leen di indi fii ci kër gi ñu fiy jàng di xam seen diine di xam seen aada di xam seen cosaan di xam ak teewlu bi di xam ñoom ñooy kan di leen fi di def ay jumaa tamit yoo xam dana fi mën a def suñu julli juróom dinañ fi mën di def suñuy jaamu yàlla ak lépp lu ñu woote ci lislaam kon nag lépp lu ci jógee ci foofu lañ koy delloo kon nag ñu ngi woo jullit yëpp di rawatina murit yi képp koo xam mu def ci aw ñaxam ndax wax dëgg ñoo xam ne jënd nañu ak kër goo xam ne si ni ko sëñ Cheikh loo waxee war naa mat 1 million d'euros bu ñu demee ba ay 230 000 euros di suuf dañ cee bëgg ñëpp barkeelu ci rek ndax moo tax ñu ci woo ñëpp kon nag kenn ku nekk na soññi ñëpp ku nekk Sénégal ak ku nekk ñëpp ku mën a defal say waajur
nga defal leen ko man di defal say doom ak ñëpp bu ñu mënta def nga yóbbaale leen ca barkeelu ko ja ndax la sëñ Cheikh Ibra Fall waxoon ni dee leen liggéeyal sëñ Tuubaa ñuy yokk seen bàmmeeli waajur kon lii ca la bokk. kon nag bu ñuy fàcce waajur yi ñu defalee ko ci bi may ñëw rek la ma am ñu ma woo Sénégal am lu ñu ma jox ne ma bu ñu demee nga defal ñu ko ci jaayante ba am na ñu nekk Mila tamit bi may ñëw yónnee nañ ma seen addee dugal ko ci poste paie bi ba bi ma ñëwee laa ko wersi léegi ca taabal ja kon nag moom na ci ñëpp ka fi képp ko yéene jàmm daal de ko woo mu ko ci dugal ndax jëf joo xam ne si du réer du maxe du xumaag boo demee di nga ko fa fekk ca boo ko fa fekkee di nga de loo mënoon a def loo jàmbaare da nga ko xeeb kon nag ñu ngi woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ñu ngi tuub di jéggulu di siyaare ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw jërëjëf sëñ Aliou wax dëgg yàlla wax ji leer na te fasu na te kenn ku ci nekk lam ca war a def ci digganteem ak yàlla ak yonent bi bàyyi xel sëriñ bi leeral nga ko nañ kon sëñ Massamba yow itam addina bi ñi ngi jàkkaarloog ñoom fu waay mën a nekk ci internet bi nga def say soññee ngir fa nga daa jaar rek kenn ku ci nekk xam ne liggéey bi sab liggéeyee ndax sëriñ Touba kenn ku ci nekk ci ñun nanguwoo sa morom ëppale la ja waaye nag man ngaa waat ne ku la ëpp yéene ëpp la jëf moom dana la ëppale bu la neexee bu la naqaree kon bismillah sëñ Massamba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi am na ne ko kilifa yi waxe rek sëriñ Mountakha Mbacké di ñaanal sëriñ Mourtada Mbacké suñu borom yokk ay ngëneelam ak maqaamam yàggal bi sëñ Mamor lool mu yàgg dox liggéey bi ba am ci ko kawam njort dañu ànd ko moom di nuyu itam di siyaare itam suñu kilifa muy sëriñ Cheikhouna ak mboolem kilifa yi taxaw de sëñ Aliou sëñ Cheikh Lo sëriñ Dame Lay mi nga xam léegi moo jiite daayira yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di xam ne bisu tey bi moom bisu mbégte la bis la boo xam ne léegi jamono ji war naa fees del saal bi waaye nag nii la ko suñu borom bëggee ndax lépp lu bari rek dafa njëkkoon a tuuti dafa njëkkoon nekk lu tuuti ba suñu borom doole ko mu tooleel waaye liggéey bi moom incha allah bi dana àgg fañ ko bëggee faaw mat moom mu mën a ñàkk ndax moom bu ñu ñëwee dana mat bu ñu ñëw dem dana mat ndax bari nañ ñoo xam ne seen tur ñu ngi ci xaye bee bis bu demee dem ba yàlla dogal maanaam ñu xool li ñu am matul nañ ko topp baat sa séddale ko ñen bindoon rek faaw ak lu ñu ko mën a joxee nag moom faaw ñu dañ ko joxe insha allah yàlla suñu borom fekk mar gi dañu am ci ndab Seexul Xadim di woo jullit yëpp rek ndax liggéey bi nekkul liggéey bu murit nekkul liggéey bu tijaan nekkul liggéey bu xaadir l'islam la ndax borom ki nga xam ne léegi moo nu ko diggal l'islam la doon woote kon nag l'islam mu waaye ñu ngi ci woo mbenn fu nit mën a nekk di wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci liggéey bi nga xam ne suñu sab liggéey la lu ci waaye mën a def saw ñaq la te ñaq du réer borom kon nag ñu ngi leen woo baax a baax di lépp lu ci waaye man rek tàmbali ci dërëm ba ci ñaari junni ba ci million lépp ci waaye def sa lu waaye def boppam ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen woo di am yaakaar bu baax a baax dam na ngeen wusi woote l'islam bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Massamba Diop ci kàddu yi façon yi noonu nga ko waxee rek soññe bi matale ne te loolu nga wax itam ñu bàyyi ko xel sëñ Massamba dafa xamle ne waxtu woo xamee ne daje na tey jii ba natt yëf yi buñ ko waree séddoo des koy séddoo te ku ne xam ne ne sëñ Aliou Tandi waxoon sànq mooy 1,319,000 euros ku ko fay sooy woote ci 230,000 euros da ngaa yéene nit ñi tuyaaba waaye nit ñu ko man ñi ngi fi murid ñu ko man ñi ngi fi waaye lu mu gën a yaatu rek mu gën a yaatu ndax ñun ñi am nañ islam iman ak ihsan te juddoowun fa nga xam ne fa lañ ko doon wootee waaye danoo fexe ba mu law kon tuyaaba ji leen bëgg mu law kon bu may jox sëñ Daam Lay kàddu gi nan xam ne président daayira Seexul Xadim yëpp ci seen tur lay waxee waaye mi ngi wax ci turu sëñ Ahmadou Moubarak Lo di waxee ci turu sëñ Mamor Mbacke ak sëñ Cheikhouna Mbacke ak Cheikh Mamadou Mountakha bu ko defee itam ñu bàyyi xel ne ku liggéey bi ku ne góor ne jigéen daayira Soxna Jaara yëpp ànd nañ ko ak ñoom liy firnde mooy soxna Ajaratu Anambu bu nekkee ci Emilia Romagna bi ànd ak ñi muy àndal ci daayira bi tey jii boo geesoo fee da nga gis soxna Boussa Ndiaye ma nga fa ak soxna Fatou Gumbala te am na yeneen soxna yoo xamante ni ñi ngi jokkoo ak ñoom te ñi ngi ñëw bu ci kanamee kon daayira Cheikhul Khadim yi ak daayira soxna Jaara yi ak képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah liggéey bi sab liggéey la foo ci yam rek yaa ci bëgg a yam
waaye bunt bu ubbiku la ndax Cheikh Mamadou Mourtada góor yàlla daa def li gën a gaaw mooy baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo ko daa tax di xëy moo ko tax di gontu moom la séddale ba tax na barab yi ñu mën ko am ndax xam ngeen ne barab yi day ku amul sirrub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yàlla gërëmu la mënoo koo faggu mënoo koo digle te loolu li ciy ab tegtal mooy sëñ Mbay Si Mansour ñëw na fii yàlla na fi yàgg te wér ci kër sëñ Touba gi daal di wax ne Cheikh Mamadou Mourtada bu kenn nattable ne yàlla gërëm na ko ndax nee na ku yàlla gërëmul mënoo digle lii mu am kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bi na àndee ku yàlla gërëm kon sëñ daam kàddu gaa ngi ko bu ko defee nga soññee ci àddina bépp te woote te moom tamit boobu ba nga ni am na ñu mu doon jokkool ci Sénégal ak ay France ak feneen yoo xam ne jot nañ koo joxle ay koppar loolu tamit mooy yaatal tuyaaba ji rek moom daal buntu tuyaaba la boo xam ne bëgg nañ ñëpp bokk ko incha allah sëñ daam bismillah. auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibe yi mbokki adduna bépp waaye mbokki Italie waaye mbokki Emilia Romagna Marche Abruzzo man daam lay maa ngi leen di nuyu ci turu waa Emilia Romagna Marche Abruzzo gépp di leen nuyu turu Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa barab bii nga xam ne moo nekk ci Emilia Romagna Marche di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Kanji mi nga xam ne moo jiite liggéeyu kër Serigne Touba gi di leen nuyu ci turu imam mii taxaw Serigne Aliou Tandine ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir Emilia Romagna Marche Abruzzo bis bii nag tey di bis boo xam ne bis bu rëy la bis bu am solo la boo xam ne kenn dutu ko fàtte ci histoire bisub jaayante lu ñuy jaayante yokk toolub Serigne Touba yokk nag boo ko déggee daa am lu fa nekkoon ab toola fi nekk ak kër lañ am ni ko sëñ Cheikh loo waxe sànq guñ jënd ci 1 million euro bu tegal fay ko ba mat mu ànd akub tool bu mat 3 hectares ak genn wàll ñu di ko bay at yii yépp ba bay fi sëp bay fi dugub bay fi gerte bay fi kànja yooyu yépp ñor ñu jariñoo ko ci kër Serigne Touba gi ñu gisaat nag suuf soo xam ne dafa sës ci suuf si ñu war koo jaay biñ ko waree jaay nag ñi koy jaay mënuñu koo jaay kudul waa kër Serigne Touba ndax ñoo sësoog ñoom ñu ñëw contacter ñi yor liggéeyu kër Serigne Touba bi muy sëñ Abdou Karim ak sëñ Mout Seck ak sëñ Mout Ba ñoom biñ dikkee andi xibaar bi ñu ne leen loolu de mënula ñàkk ñu woote assemblée générale ñi séq kër gi ñëpp d'accord ci ne nañ daal di jël suuf soosu yokk ko ci toolu Serigne Touba bi kon tey bisub jaayante la ñu woote jaayante pour yokk toolub Serigne Touba lañu woote yokk toolub Serigne Touba nag ku bëgg a yokk yaakaar naa boo ko yëgee da nga fexe ba bokk ci ña koy yokk mètre bi nag liñ koy jaay itam bariwul mètre 7 euros ci suufu Italie ñu baree bari bu ñu leen ko waxee sax seen xel mënu koo nangu ndax 7 euros boo ko xoolee yaakaar naa ne 5000 bi li muy tegal du bari kon buñ koy jaayee suuf Italie loolu xar baaxi Serigne Touba la yoo xam ne daf koo jaarale ci ñun ñu bëgg cee yokk toolu Serigne Touba bi waaye xam nañ ne mètre 7 euros loolu lu xar baaxe la fii ci réew mi kon mbokki jullit yi mbokki adduna bi taalibey Serigne Touba yi waaye képp koy wax ashadu an laa ilaha illallah muhammadu rasulullah foo mën a nekk ci biir adduna bi ñoo ngi leen di woo di tàllal suñ loxo bëgg nu ko waay ma ne rek mu defe ko ni am nan ay ndaw yoo xam ne nag yónni nañ leen muy weef ma ngi fi turu Abdou Seck moo ca nekk poste P ma ngi fi turu Serigne Cheikh Mbacke Dieng moo ca nekk eban bi nga xam ne mooy ebanu banque bi itam ma ngi fi yooyu yëpp fu ci waay bëgg a jaar ca bi nekkoo biir Rimini bu la neexee ma ngi daw ci écran bi mën nga cee jaar joxe li ngay barkeeloo foo mën a nekk ku ne Sénégal ku ne France ku ne Espagne ku ne Italie waaye ñi nekk biir Italie moom waxi noppi waaye yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk ci biir Emilia Romagna Marche Abruzzo nag yéen moom liggéey bi seenum liggéeya waaye yéen ñi nekk biir Rimini nag rawatina ci yéen jóg leen lal yi ngeen tëdd te ñëw ci kër ci saal bi noo ngi nii ci saalu Wesar ba bi mbooloo maa ngi fi mbooloo maa ngi ñëw leen
ku nekk ci sab lal sàngoo woon sa mbàjj gis ko ci internet bi félal mbàjj ma mu daanu nga sol say daal takk ko jël kaar mën ngaa jël 8 mën ngaa jël 9 mën ngaa jël 4 ngeen wàcc ci saal bi ñëw ñu yokk toolub Serigne Touba bi yokk toolub Serigne Touba bii de yokkuk jullit ñi la waaye yokkuk murid yi la sa Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér bi muy joxe giri yi wax ne aajo ju faju saay rek baatin moom lañ leen ci defal waaye sunu yokkuk toolub Serigne Touba bii ci Emilia Romagna Marche et Bourges aajo ju faju la saayir ak baatin kon barki démb rek kilifa gu baax ñëw na ci kër sëñ Touba gi ñu ciy waxtaan ba tudd ko yokk gi mu ne xam naa yowmal xiyaam day jàpp naa ne lay wu fa gën a wóor ba ñuy jëndal sëriñ Touba suuf ca Italie jënd naa fa benn mètre yokkale ko sëriñ Touba ab toolam mu ne yaakaar naa lay wu ko gën a wóor du am yowmal xiyaam bu ñu taxawee bis penc ba waxuma laa nag nga jëndal ko ay mètre kon bis la boo xam ne dañ ko woote pour bëgg a yokk liggéeyu Serigne Touba waaye dañ ko woote pour bëgg jullit ñëpp itam jariñu ndax ni ko sëñ Cheikh waxa léegi dëgg la tey bu benn nit ñu woon taxaw ne 230 000 euros ngeen soxla ñu ne ko waaw mu ne ma ngi nii ci taabal ji du tax ndaje mi tas dañ koy continuer ba julli timis julli gee heure bi ñu mayoon jeex ñu door a def évaluation li fi nekk ñu boole koog loola dem yóbbu ko ci compte gi luñ ci war a def ñu def ko ci ndax tool bi fas nañ yéene buñ ko jotee dañ koy bay mbay moo xam ne nag mbay mu tege ci yoon lay doon mu am coopérative ñu ci mën a jël ay nit di leen ci liggéeyloo ñooñe itam di ci gagné seen wërsëg di ci yor seenu njaboot objectif boobu moom lañ am ci yokk tool bi kon mbokk yi bu kenn sàggan dañuy wax lu xew nga fekk ko de yàlla rek ko man waaye lu xew nga wuute de moom dañuy wax ne sàggante la kon bu kenn sàggan maa ngi soññ sama bopp di soññi mboolem foo xam ne nit nekk na fa di ab jullit wala muy wax asadu an laa ilaha illallah waaye taalibey Serigne Touba yi ñu ngi leen di woo ñu ngi woo waa Angleterre jawriñ ya fa nekk yépp ñu ngi leen di woo waa France waa Espagne waa Italie génn leen fu waay nekk na jaar ci ndaw yooyu ma leen limal léegi li dale ci benn mètre ba téeméeri mètre ba 1000 mètres lu ci waay mën a jënd mu jaarale ko ci ndaw yooyu mu fekk nu fii nu nekk noo ngi fi nag toog duñ fi jóge incha allahu rabbi te 11h te 10h ci guddi jotul wala 9h nangam lu waay joxe rek waa ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi muy sëñ Mourtala Sey sëñ Abdou Karim sëriñ Samba Gueye ak sëñ Ibrahima Gueye Malick Fall ak sëriñ Cheikh Mbacke Dieng ñu ngi tiim écran yi ñu ngi tiim itam kii carnet yi lu waay joxe ñu bind ko kon na ñëpp génn ñëw joxe tey dama ne du bisub lenn lu dul jaayante génnee xaalis bisub jaayante génnee xaalis la luñ ci rax nag nu rax ko ci ndax tuyaay ba du doy waaye tey bisub wut xaalis la xaalis la ñuy laaj xaalis bi ñuy laaj nag laajaluñ ko suñu bopp laajaluñ ko suñuy maam Serigne Touba lañ koy laajal laaj gi ñu koy laajal Serigne Touba it Serigne Touba daa am lu mu am ba noppi ba moom ko ñu ne nan ko yokk ku bëgg a yokk Serigne Touba nag yaakaar naa ne da nga yokk kon ma yokk googu nag leen yéene jullit ñëpp Serigne Cheikh bëgg ñëpp defar ci seenu ñaq kon noo ngi wàccee suñuy kàddu foofu ba ci kanam rek suñ dellu siwaatee luñ ci war a yokk rek ñu yokk ko ci waaye waa Rimini yéen ñi nekk ci lal yi wàcc leen te génn ñëw ci saal bi yéen moom da ngeen a war a génn néeg yi ñëw ci saal bi koo xam ne message bi fekk na sa kaw lal na nga génn jël kaar bi ñëw fii donte benn mètre ngay jënd boo ñëwee tam nga jënd sa benn mètre tuyaaba ji nga xam ne moom nga dikke ak ji nga delloo yépp di tuyaaba ñu bindale ko sa karnam jëf bu boobaa yaakaar naa yowmal xiyaam kum fu fekk doo ko rëcc jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf sëriñ Daam kàddu yi leer na nañ ñi li ñu bëggoon lépp te mu des mottali nga ko ndax ku ne xam ne am na ñu bari ñoo xam ne ci Emilia Romagna bi ñu ngi fi woon te léegi ñenn ñi ngi France ñenn ñi ngi Angleterre te bu nee Angleterre fi ne sëñ Abibou Sey Fano ak sëñ Maguette Ñang sëñ Xaadim Fall suñu doom gaa yu baree bari sëñ Birane sëñ Ibrahima Seck
ñu bëree bëri incha allah ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk waaw maam Thierno Gueye ñooñu ñëpp ña ngay Angleterre ñii ñi ngi France ñii ngi Allemagne fu waay mën a nekk daal ci àddina bi tey sàkkal nañ la aw lay danoo bëgg daal am ngattanu bi nag képp ku yor aw say te bëggoo mu fanaan àll da ngay fexe ba ne ko xëpp sëriñ bi ndax boo gisee maam Cheikh Issa Diène dootul wati dara la mu yoroon lépp dana ko xëpp sëñ bi maam Cheikh Ibrahima Fall dootul wati dara la mu yoroon dana ko xëpp sëñ bi damay wax ne loo bëggul mu lëjal la bul ko jox soo ko joxee sa daraja noppi ngaa ñàkk daraja soo ko joxee sa alal noppi ngaa ñàkk alal boo ko joxee sa xam-xam noppi ngaa ñàkk sa xam-xam kon nag bu ci kanamee sëñ daam dafa am doxin woo xam ne moom la ñuy doxee incha allah wax naa ko sànq sëñ Cheikh Dieng ak sëñ Abdou Karim ñoom ñi nga xam ne ñooy enregistré ko bind sëñ Seck ñoom bu ci kanamee tuuti ñoom li nga xam ne moo fi wàcc si danaa ko jël di ko lissee di ko tuddaat nii muy demaat ci internet bi waaw incha allahu taala ndax day loo xam ne dañ koo bokk te fuñ ci toll rek ba keroog ñuy tëj waaw donte dañuy ñëw fukki yoon lu dugg si rek ñu leeral ko nit ñi des na ko def xel nag dal na ci sëñ daam mooy bisu màggalu Touba 18 safar las ko tàmbali woon ban ko tàmbalee lan fa njëkk a laaj ñi ngi ko tudde maam Thierno Ibrahima Fati 2337 euros génn fa te ku ne xam ne ne liggéey bi Serigne Touba foo ko tuddee ba jeex te tuddoo maam Thierno am na loo bàyyi na xolam sedd ci moom mu fay ko sunuy xel dem ci ne yokku tool bi nañ ci njëkk a tudd maam Thierno te maam Thierno moo jiitu woon moo mujj moo nekk ci digg ba kon ku ne xam ne fu waay nekk te bëgg cee jëf xamal ne yaa ngi barkeelu ci jëfi maam Thierno Ibrahima Fati yàlla na ko sëñ Tuubaa doolee fayal te fay mbooleem umma islam bépp kon des na wéyal incha allahu ci internet bi fu nu toll rek bu nu doxee ba am waxtu genn wàll des na xool danaa xool fi nu toll danaa ko jël ci kayit danaa ko tudd nii des na ko liste incha allahu taala loolu nga doon wax itam lu am solo la mooy waa Rimini bu nee dañuy jaayante kër sëñ bi am na soxla rek ñooy teew waaye yéene nañ nag kenn ku ne teew kon nag kenn ku ne xam ne ñu ngi fi ba 21 heures lu waaye nekkoon te xëyoon fexeel ba daal di ñëw fii ndax ñi nga xam ne teel na jóg lal tàpp yi indi rajo yii ak fil yu bari yii ak taabal jeeg computer yii ñëpp kenn ku ci nekk la nga doon def da nga koo bàyyi loolu doo ko mën a taxaw kon nag te kookee lan bëgg moom ka nekk ci kër gi moom la bëgg bu kenn ku ko mën daal boo mënee ba ñu yóbbante te jege ñëwal te yóbbante mooy ka nekk Angleterre wala ka nekk France wala ka nekk feneen waaye ki nga xamante ni si daa war a ñëw ndax bu ci kanamee incha allah sëñ Cheikhouna Mbacké dina ñëw ci jotaay bi kon nag alhamdulilah rabbil alamin te itam sànq rek am na genn kilifa sëñ Cheikh Abdou Khadir Mbacké yaakaar naa ne wax nga ma sëñ Jiili moom sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadir nee na dana fi ñëw ci kanam kon nag lu ñuy woote njabootu sëñ Tuubaa nangu na ko ba noppi bismillah waaw jërëjëf sëñ Cheikh damay yokk ay kàddu rek ndax dafa am loo xam ne bu amee fokk ñu wax ko bi message bi jógee ay jëwriñ yu baax yu bëgg lu baax nekk Sénégal woo nañ ma ne ma dañ ko bëgg a dugal ci seeni groupe pour lu ma waay mën a barkeeloo ma barkeeloo ci bu ngeen ñu ci joxee ndigal man bëgg nag jëwriñ yu mel noonu comme liggéey bu mel noonu bëgg lu baax rek tax ñu def ko wax gii ma koy wax fii taxuloon ñoom ñu di ko def waaye nag dañoo bëgg ñeneen jànge ci xam ne lu baax mënees na ko wute ca Sénégal mënees na ko wute ca Italie mënees na ko wute ca France fu waay bëggee lu baax rek fu waay dégg lu baax rek war nga ko faa mën a wute ji Moustapha Fall moomu ay pièces lay jaay ca di fossé bi ma jokkoo ak moom daf ma ne man de sëñ Cheikh day sama xarit boo xam ne lépp lu ma ko dégg rek danaa ca bokk waaye bi ma déggee seen audio yi nag ak seen avant première bi moom léegi Cheikh dama ko teg fee muy sama digganteeg moom muy dox waaye léegi maa ngi direct ak yéen fépp fu seen affaire bi tolloote na ngeen ma ko wax lu ma ca war a participer danaa ko participer loolu laa mujj a tàggoog Moustapha Fall moom nga xam ne yónnee woon na 70 euros ba pare kon loolu laa doon yokkaat rek ba mu leer ne am na ñu nekkul ci biir réew mi sax te bëgg nañoo barkeelu ci liggéey bi waaye na leen ñëpp toppandoo waaye rawatina nag ñi nekk ci biir gox bi ñooñu moom mbir mi seen mbir a génn si leen
waaw kon jërë ngeen jëf kon sëñ bi ñoo ngi taxawlu ba ci kanam tuuti rek te du doon am taxaw am waaxu lay doon waaye incha allah fu liggéey bi toll rek ba keroog ñu yeewi ko incha allah des na wax fi mu toll waaw sëñ Moustapha